Bete bande annonce épisode 27 salaamaaleykum maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné ko aimé vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi moi au moins bu ma xaane vidéo bi dinaa ko aimé. gannaaw bi mu sàccee Badara moom mii di Mame Dior ci yot ki nga xam ne moo nekk Ali Mamadou moom nii Ali Mamadou da ko luyee mu daal di ko fay 1 million moom mii di Mame Dior mu sàcc ki nga xam ne moo nekk Badara Mame Dior nag bett na ñëpp comme ni mu leen ko waxee woon bett ñëpp la def parce que kenn yaakaarut koon fii parce que moom am na problème yoo xam ne doy na ko sëkk waaye xaalis moom fu mu ko fekk da ko fay yóbbu moom Mame Dior xaalis rek la bëgg ci àddina gëmul leneen xaalis rek la gëm gannaaw bi nga xam ne Ali Mamadou fay na ko li nga xam ne moo nekk 1 million mu jëgati Badara daal di ko joxe Ali Mamadou nag lan la def ci Badara loolu la ñëpp di laajte est ce que sacrifice ko est ce que amul cër bu mu jël ci moom en tout cas lu mën a xew doy na waar noonu la Mame Dior jëleatee Badara daal di ko indi ba ci buntu kër gi mu taaj ko fa naka la alkaali daal di génne ci kër gi rek buntu kër gi rek am ci Badara daal di ko jël daw Amina Badara feeñ na gaa yëpp daw waa kër gi yëpp génn ane Badara foo nekkoon Badara fu mu demoon mais question bi mooy waa kër gi ñoom question bi ñuy laajte mooy kan moo yóbboon Badara ak kan moo ko war a mën a indi ba pare sànni ko ci buntu kër gi ak xale bi nu mu mel nii nga sànni ko ci buntu kër gi ci mbedd mi est-ce que Mame Dior risque yu mu def nii moom dina ko baal boppam en tout cas daf na risque yoo xam ne risque yu rëy la nga sàcc doomu jàmbur yóbbu ba pare joxe ko xamoo lan lañ def ci moom xamoo lan lañ jël ci moom ba pare nga wëlbati ko indiwaat ko sànni ko ci mbedd mi nit mënoon na ko from mu jël ko yóbbu bu waa kaa bi day gën a critique mais Mame Dior risque yi nga xam ne daf na ko nii lan moo ko ci mën a fekk man li ma gën a métti nag gën ma jaaxal mooy kër goo xam ne yow nii la toll ak mbedd mi nii kër gi amul caméra surveillance buntu kër gi amul caméra surveillance ba looloo tax Amina question bi mu posé man mii moo war ko posé mooy que ni ba léegi moom xamut kan moo jël Badara loolu nag dafa war a leer que ni Badara ki ko jëloon loolu dañ ko war a xam parce que loolu bu leerul rek jël mi nga xam ne moom lañ jëloon Badara du am sens loolu waral ba daam mi moom mu taxaw ne day démissionné gannaaw bi nga xam ne Badara feeñ na ndax moom mi nee na bu Badara feeñu toon dina yàgg ci koso bi lool te jiñ guñ ko jiñ na ko yow yaa jël Badara nag loolu métti na ko lool parce que moom mi di daam moom yàgg na ci kër gi xale yëpp moom moo leen yar ñoom ma xoo ñoom Amina ñi yëpp moo leen yar tey bu doon jël rek yaakaar naa dina jël ñooyu waaye du dam ba heure yi muy war a jël xale ci kër gi ak daam nu mu mën ci xale moom it loolu gaa yi xam nañ ko mais tamit responsabilité bi nga xam ne moom moo nekk ci moom moo tegu sa kaw yow daam lii mënoo ci set benn yoon parce que yow yaay gardien bi kuy dugg ci kër gi yow lay tàgg kuy génn tamit da nga koy yëg naka la nit di génnee ci kër gi wala nit duggee ci kër gi te yow yëgoo ko Mame Dior naka la mën a génnee ci kër gi téye Badara te yow daam yëgoo ko loolu tamit sa faute la yow mii di daam kon loolu tax na foog ñu yóbbu la fi nga xam ne moom moo nekk commissariat bu ko defee nga daal leeral parce que yow yaay gardien bi ni ko olof Njaay di waxee nag ci bënut fuqut yax bu fa nekkoon na mes loolu boobaa dañ laaj kan moo nekkoon di garde cin li kon daam kër gi kenn damut kenn dikkut Badara mi nga xam ne amul tànk yu mu doxee Badara bu xëyee ni mes daam buñ ko laaju kan nga bëgg ñu laaj ko keneen ku yow kon mbir mi yow rek yaa lañ ko mënoon laaj te mbir mi boobu mi nga xam ne Badara fa la feeñee bu feeñu toon tamit yow doo ci mos a set parce que yaay garde ñee ci kër gi yaa jël engagement nga ne da ngay garde kon lépp loo xam ne day génn ci kër gi yow yaa ko war a saytu en tout cas daam décision bi mu jël nii nag bëgg a bàyyi man conseil ma ko man bu ma doon man na tegaat lépp ci suuf mu xam ne lu tax ñu jaañu ko lu tax ñu jiin ko lii yëpp parce que moom mooy nekk gardien métti na trop nag waaye nag na toog mu seere gars yi moi au moins mu ngi ci commentaire yi moi au moins Mame Dior man du ma sacrifice doomu jàmbur ngir xaalis ginnaaw bi mu yëgee ne Papa Seck da koo bëgg a fase moom mii di Oumy Mbaye dafa disparaître ba léegi Oumy Mbaye feeñagul Oumy Mbaye kenn xamul dafa dee dafa dof dafa xaru du ko daal kenn xamul fu mu nekk moom mii di Oumy Mbaye ba looloo tax diggante Fodé Mbaye ak ki nga xam ne moom moo nekk maire Daaru diggante boobu problème dina fa amati waxaat naa leen ko problème dina fa amati de ndax ne woon naa leen sëy bii nii du sëy boo xam ne sëy bi mu war a fas la te noonu la ko Oumy Mbaye waxee woon kon Oumy Mbaye amati na raison amati na dëgg ci kaw gaay yi ba looloo tax mayu leen dara mu sedd attaque na leen kii di Fodé Mbaye nag nee na bu njëkk Oumy Mbaye moom moo tëjoon Papa Seck waaye Goyen moom mooy jël responsabilité moom moo koy tëj ci koso bi yéen ñi ma xam ne yàgg ngeen ma topp nag yàgg ngeen a dégg may wax ci diggante Père Fodé ak ki nga xam ne moom moo nekk maire Daaru ne maire Daaru lim nar a def nii mooy takkal Papa Seck ak Oumy Mbaye saafara feebar bu nar a jur jàngoro lay doon ndax fi mu mujj du neex ñi gis kii di maire Daaru nag daal di am njàqare ak tiitaange wax Père Fodé ne ko nañ def ndànk rek ñi seeta ndoor parce que ñun ñëpp ñoo bokk njaboote waaye Père Fodé ku ne xam na
ne Oumy Mbaye ci xolam la nekk kii di Amy Mbaye nag daal di leen attaqué sëfal leen xamal leen carrément que ni lépp lu ngeen def yéen a ko tey noonu la daagoo moom mi di Amy Mbaye dugg nekk Pape Seck fekk ko fa moom ak jabar ji daal di leen attaqué wax ko lu mel ni midi looloo waral Pape Seck moom mi mu am tiitaange ak njàqare ba nga xam ne moom mi dem Oumy Mbaye gi jaaxal na ko loolu ba looloo tax moom mu taxaw carrément di poser question doomu jàmbur ji bu dee fan la mën a taxawee moom mais c'est ça nag gis nañ ko ak réaction mais c'est ça xaama dafa tooy xaama nu mu demee noonu c'est ça est-ce que mu ngi wér c'est ça ñu ngi wax disparaître Oumy Mbaye mais c'est ça moom yoonam nekku ci dëggal li ma Papa Seck Oumy Mbaye dafa war a xaru bu xaroo dafa war a xaru parce que man dama naa ba fi xaru kon moom it dafa war a xaru yow da nga xaru rek Oumy Mbaye moom it dafa war a xaru en tout cas mbir mi doy na waar Oumy Mbaye nag moom dafa war a feeñ nag ak lu mën a xew dafa war a feeñ Amy Mbaye mi daal dina affaire bi nag affecté na ko mu métti na ko lool nag parce que moom jàpp na ni moom moo nekk seule personne bi nga xam ne moom moo war a protéger rakam parce que moom jàpp na ni gannaaw yaayam nekk ko fi moom moo fi nekk yaay moom moo waroon protéger ki nga xam ne moom moo nekk rakam ba rakam lii yëpp mu daal ci dugg. waa Mame Codou mi day tas sa gàllaajam wala Mame Codou dafa am sëriñ bu baax Mame Codou nee na mu ngi attaqué mère Khoudia ba noppi daal di wax juma man bu ma réglul sama bopp après lan mooy xew Mame Codou mi dafa mel ni fi mu jàpp wóor na de en tout cas réaction bi nga xam ne wala boog li nga xam ne Mame Codou mi yëgat na ko dina jur coow loo xam ne moom it dina nekk coow lu garaaw de parce que gars yi nag ma waxate rek bu ko defee ñi ne waxkat bi waxate na Mame Codou mi daal man li muy def nii lenn rek laa si jàngat mooy ji ma provoqué ñi ba ñoom ñu song ko xeex ak ñoom daal di ko gaañ bu ko defee maam bu góor bu wàcc see ci kër gi mu boole leen bu ko defee moom mu am victoire ci ñoom ba nga xam ne moom dina mën a marqué li nga xam ne moo nekk empreinte en tout cas Mame Codou mi lu ne mën na xew de dama leen di wax rek Mame Codou mi daal affronté bi nga xam ne affronté na ko ñii man daal loolu la sama xel daj loolu rek laa jàpp ne moom moo tax mu koy def pour lan pour que ni maam bu góor day wàcc mu joytu ci kanamam yërmande xam nga bu ko defee maam bu góor daal di attaqué ni toroxal leen bu ko defee moom mu am lu mu bëgg parce que gis nañ jamono yi yëpp moom mu ngi neexoo ak maam bu góor kon moom te gars yi tamit buñu fàtte ne ñoom yi dañ ko fekk ci këram dañoo bàyyi seen kër ga ñëw ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër Mame Codou daal di fi dëkk si kon cooli en tout cas Mame Codou toujours mën na am raison seen kaw bu maam Njaga ñëwee parce que attaque bi nga xam ne moom mu ngi koy def maam bu jigéen ni Juma Caam génn tamit daal di ko attaqué Juma Caam xam nga moom dafa gaaw ci dóore dafa gaaw ci songu xeex xol bi day laaj rek mu wax Mame Codou wala mu song ko bu ko defee Mame Codou mën a dem mu créer yeneen bétis waaw Mame Njaga ñëw mu tegal ko taw boobaa Mame Njaga mën na am réaction boo xam ne noo ko def ci kaw ki nga xam ne moo nekk maam bu jigéen ak Juma Caam ak lu mu bëgg Juma Caam nag ko mën a lii bu ñëwee bu ko Mame Codou tegalee ragal naa mu jox bopp Mame Codou de boobaa pour la première fois mu faral ki nga xam ne moom moo nekk Mame Codou ci kaw Juma Caam lii moom man maa ngi koy xaar te bu ñu fàtte tamit Mame Codou mi dugg ci sëy bi pour bëgg sëy rek mais dafa dugg pour intérêt dafa am mission boo xam ne yaayam moo koy doxal loolu moo ko dugal ci sëy bi loolu tamit bu ñu ko fàtte te bi mu sëy ba léegi gisuma mu def benn effort ci rôle bi nga xam ne moom lañ ko jox mooy dafa ñëw pour am loo xam ne moom la war a régler kon te moom bi mu sëy ba léegi gisuma benn yoon mu def lu niroog loolu kon nag bi jàpp naa ne occasion la pour mu marquer première fois li nga xam ne moom moo nekk biitam boo xoolee li nga xam ne moo nekk épisode bi mooy tamit mu ngi ci commentaire yi nga dugg ci commentaire yi nga def moi au moins yaa xam loo ci teg voilà maa ngi lay jaajëfal baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak 3STV ma lay demande nga abonné bu nekk abonné ko aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi jërë ngeen jëf